Suleymaan dégg soo xorandoo moomu di wax ni allahumma yow buur bi ana xalqun min xalqika man day mbindeef laa ci say mbindeef laa xinaa lanaa an rizqika te it uma genn doylu walis sa wërsëg fu ma mën a amee wërsëg rek yaa ma ko wërsëgal falaatu waaxis naa bis noo bani adama kon yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu adama yi ñuy bàkkaaru ba tax nga téye ndox mi waas xinaa yàlla na nga nu mànd Suleymaan taw bi dafa tëju woon ba mu ànd ak mbooloo mi ñu dem ci julliwukaay ba di julli ngir di ñaan yàlla mu may leen am ndox mu dégg xorandoom muy wax yoolu yi di wax ni yow yàlla nun day ay mbindeef lañu gis aw xorandoom woo day wax ni yàlla nun day ay mbindeef lañu bokk ci say mbindeef te it duñu am mukk wenn wërsëg wudul sa wërsëg kon yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu aadama yi yàlla na nga nu màndal nee na bi mu waxee loolu Suleymaan daal di wax ñi ko war ni leen dellu leen ndax màndal nañ leen ci ñaanuk ñeneen ñu dul yéen ñaanuk xorandoom woowi la yàlla wuyu ba daal leen di sottal am ndox wax nañ ni Suleymaan am na wenn xorandoom woo masa yéeg ci kawam Suleymaan jël ko sànni ko ci suuf mu rëb xorandoom moo daal di wëlbatiku ni ko waaw ñuy cong mu teŋ ak gi jàpp gu tar moom lan la xanaa xamu ni man ni jaamub yàlla mi ngay jaamu laa man jaamu bu jigéen laa bi mu ko waxee loolu yi Suleymaan daal di xam ba mu ximilikoo ni andi leen ma xorandoom wa ñu andi xorandoom wa Suleymaan laaj ko su wax xorandoom bi ni ko sama der di lu woyof la sama yaram wi lu doyadi xorandoom bi ni ko sama der lu woyof la sama yaram wi lu doyadi la nga jàpp ma sànni ma Suleymaan daal ni ko jégal waaye ci sartu nga bañatee xoolee àdduna xoolinu cofeel te bañatee sóobu ci say bànneex ak ci say ree booy reeti it nga bañ a ree ba kekku te sa daraja ji it nga bañ ko wanati kenn nga bañatee won kenn daraja ji nga am Suleymaan ni ko def naa loolu yi xorandoom nga ni ko kon jéggal naa la loolu bokk na ci xibaar yi ñu andi yi dox ci diggante Suleymaan ak dabba yi nga xamante ne ñooy dox ci kaw suuf muy diggante xorandoom yi ak yi deme na ñoom boroom xam-xam histoire yi ñu wax ni benn bi ni mu daan toogee ci sees bi nga xam ne bu toogee ci sees bi muy àttee lu mat ñetti junni sees la ñuy teg yu wurus fabaat yónni toll ci xaalis mu wër yooyee yu wurus yi ci la am bi yaw yi di toog ñetti junni sees yi nga xamante ni ci xaalis lañ ko liggéeyee borom xam-xam yi toog ci nit ñi door a wër borom xam-xam yooyu kap jinne yi door a waraat nit ñooñu kap njanaaw yi kenn ku ne ñëw tiim Suleymaan firi sam laaf ngir di dox digganteem ak jant bi ci biir loolu ñu wax ni benn bis Suleymaan dafa toog xool gis yendeeru jant bi di dugg si mu teen gis ni foofu yendeer bi jaare picc mi ñuy wax hëdd hëdd moo fi daan toog mu daldi wax ni maa lii laa aral hëdd hëdd am kaana min al xaa'ibin ana lan moo waral gisuma fi hëdd hëdd ñu wax ni tan jamono boobu mooy njiitul picc yépp mu woo ko ba mu ñëw ni ko ana lu tax hëdd hëdd dikkut ndax yaa ko yónni tan ma ne ko déedéet wax dëgg xawma fu mu dem de te yónniwu ma ko fenn it Suleymaan daal di mer lool daal ni la u'azibannahu azaban shadidan danaa ko mbugal mu tar aw la asbahannahu wala ma rendi ko
aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubin wala mu andil ma lay wu wér danaa ko mbugal mbaa ma rey ko mbaa mu andil ma lay wu wér wér bi Suleymaan waxee loolu daal di woo lu ëpp ci borom xam-xam dañuy wax ni dafa woo mel ni picc moomu mooy baaxañ moom la daan yónni mu dem fu gën a kawe ci jaww ji am xoob la woo te moo daan dem ba nekk diggante asamaan ak suuf di mën a xool ci àdduna bi di gis lépp ci ab gisam bu yaatu nga xam ne bu demee ba foofu muy taxaw àdduna day mel ni ndab lu mu tiim ci kanamam léegi Suleymaan diggalee mu dem ba fa mu daan taxaw ni ko xoolal ma Hudhud fu mu nekk ci jaww ji rek na nga ma ko andi mu dem ba ca kaw ba tiim suuf si ni ku tiim ndabam xool ndijoor ak càmmooñ gis Hudhud mu jógee wàllu Yaman di ñibbisi moom xoob moom mu daal di fàq rek gàttandu ji ko ak doole bëgg bu demee rek dal ci kawam ak doole ba mu demee ba jub ko Hudhud ñaan ko ni ko ñaan naa la ci kàttanug yàlla mi nga xam ne moo la def nga ëpp ma doole ba lu ne nga mënal ma ko ñaan naa la ci kàttanug yàlla moom yi nga yërëm ma te bañ maa def lu ñaaw nee na bi mu ko waxee xoob mi daal koy won gannaaw ni ko tuskare ñeel na la yow merloo nga buur bi tey ji ndax xëy na di la laaj ba wax na ni dana la mbugal mu tar wala mu rend la daal ni ko acca nañ dem nag nga wujji ndax mi ngi yàkkamti na la lool Hudhud ànd ak xoob moom yi ñuy naaw jëm si ci Suleymaan bu ñëwee ba agsi ci soldaar yi ñoom ñëpp ñu dajeek ñoom tan jóg ak picc yëpp ñëw daje ak Hudhud ni ko ana foo demoon tey ji lu la tax a yendu àll ni ko tax nga ba buur bi mer na ba tëkku na la daal koy wax li Suleymaan wax bi ñu ko waxee Hudhud ni leen ndax setteewut moom yonente bi yàlla bi ndax amul lenn lu mu settee ni su ma ci jaaree moom danaa mën a mucc ñu ne ko aha kay mais settee na ni bu wala bokk ni da nga koy indil lay wu wér Hudhud daal di ànd ak ñoom daal di dem ci Suleymaan bi ñu demee ñu ngi ko fekk mu toog ca sees ba mu daan toog di àtte nee na xoob mi daal di wax yonent yàlla Suleymaan ni ko andil naa la Hudhud mi ngi nii bi Hudhud demee ba jege Suleymaan dafa yuural bopp bi mu jëm suuf mu wàccee ay laafam ñuy diriku ci suuf si ngir torox lugum torox loolu Suleymaan tàllal ab loxoom mu jëm ci bopp Hudhud daal di koy jàpp ci jubbu wi xëcc ko mu jëm si ci moom ni ko ana foo ne ko danaa la mbugal mu tar Hudhud ni ko yow yonent yàlla fàttalikul bis bi ngay taxaw ci kanamu yàlla ndax ni nga ma ëppee doole noonu la ëppee doole bi mu waxee kàddu googu mu dis gann ci Suleymaan mu dal di lox daat koy jégal daal ni ko nag loola tax a yeex a ñëw léegi laa doon laaj wax ko ci kàddu gu sedd rek Hudhud ni ko ahattu bi ma lam tuhit bihi comme ni ko alxuraan nett de mooy xam naa loo xamut wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin andil naa la jóge ca béréb ba ñuy wax saba dëkk ba ñuy wax saba andil naa la fa xibaar bu wóor mooy inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay fekk naa fa jigéen mu yilif leen te am na lu ne jigéen ji mi ngi tudd Balxiis bintul Bashrax moom mooy kañ daan wax al-Hazhaz wax nañ ni Balxiis aw turam mooy Bal'amatu bintu Sharaxil nattal yooyu moo ci am ibnu Jadan ibnu al-Bashrax ibnu al-Hars ibnu Qays ibnu Sanaa ibnu Yashjuba ibnu Ya'ruba ibnu Qahtaan wax nañ ni bàyyu Balxiis di buur boobu yi dafa doon ab buur bu tuddoon al-Bashrax ñu di ko dàkkentale al-Hazhaz mu doon buur bu mag suufu si Yaman sépp moo ko moomoon
da daan wax buur yi nga xamante ni ñoo jamonoon teg moom te dend ak moom bokk ak moom ay frontière ni leen kenn ci yéen du sama nawle ba tax na duma ci jël doomi kenn ci yéen. jamono boobu nag wax nañ ni jinne yi daanañ gisee ak nit ñi kiiraay li am ci seen diggante amu ci woon ba dafa mujj denc soxna jinne su tudd Rayhaana bintu Sukri am ca benn doom bu tudd Balhama te mooy Balxiis waaye nag amuñ benn doom bu dul Balxiis boobu ñu ne lii dëggal lii am na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dëggal xibaar bi ñu jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi nee na bàyyu Balxiis kenn ci ñaari way juri Balxiis jinne la woon bi bàyyu Balxiis faatoo te amul doom ji góor ju ko wootu Balxiis xeemee ma toog fi baayam toogoon donn nguur gi sàkku ci mbooloo mi ñu jaayanteeg moom sàkku ci ñoom ñu topp ko ndax moom mu continuer nguurug baayam am ci ñu ànd ak moom topp ko waaye ña ca des lànk daal di tànn beneen waay boo xam ne ci encadrement yi nguur gi la bokkoon ni ko yow yaay doon sunu buur yow la ñuy jaayanteel léegi bi loolu amee nguurug bàyyu Balxiis daal di xàjjali ko doon ñaari kuréel ñenn ñi topp Balxiis ñenn ñi topp waajoojee Balxiis kon yilif cat as cat ci suufu saam suufu si Yaman waaye la ca des keneen a ko yilif waajooji nga xamante ne moom lañu tànnoon def ko buur nag mu nekk ci wetu Balxiis ñu xëccoo ngóor gi ñu séddoo ngóor gi doxaleen wu ñaaw ca waa nguur ga ba xotti ormay ñu bari ca nguur ga def ci ak caay ci ñoom ba ñu bari ci ñoom mere ko ba àgg nañ ci sax bëgg ko coup d'état bëgg mu bàyyi nguur gi te wàcc ñu tànn keneen waaye loolu it mënaluñ ko ndax fekk na mu am sécurité ba dëgër ba noppi bi Balxiis gisee ni nit yi waajee ànduñoo ak moom ba ñu ngi waxi coup d'état ko mu def ca ak yeewute jëfandikoo ca am xel ndax dafa yónnee ca waaja ni ko dama bëggoon mu takk ma gaaral ko boppam ma buur ba d'accord ca lool daal di wax Balxiis ni ko dara taxu li teewoon ma labat si la day mooy yaakaaroon ni doo d'accord ci man doo mën a ànd ak man naagu gu ma naagu woon ci ni doo d'accord ci doon sama soxna képp moo teewoon ma yónnee fi waaye yàgg naa laa bëgg Balxiis ni ko man de xëymee moo ma ku dul yow ndax yow mii xam naa ne sama nawle nga mën nañoo def ku tedd nga it ni ko kon da ngay dajale sama encadrement gouvernement waxtaan ak ñoom ci ni dañ maa bëgg a takk daat may labat bu boobaa ñu fasal ma la ma doon sa soxna waa ji dajale encadrement gouvernement Balxiis bépp wax leen ko ñu ne ko jàpp nañ ne buur bi de du nangu loolu Balxiis du d'accord ci ngay sëy ak moom waaja ni leen moom ci boppam moo sàkku ci man ma denc ko li ma bëgg daal mooy ngeen jàppale ma ci waa gouvernement boobu dem ci Balxiis wax ko loolu yi buur bi wax Balxiis ni leen waaw ndax dama bëgg doom ndax diir sàngama ngi nii diir bu yàgg ngi nii may dund ci àddina te oma doom te doom laa sopp moo tax ma bëgg waa ji denc ma mu daal di d'accord ak moom ci loolu daal koy fas daal koy togg jox ko waa ji ngi ànd ak ñu bari bi muy sëyi ci ay surgaam ak i encadrement gouvernement bi ba kër yépp fes del waaye bi nga xamante ne Balxiis ñëw na ba wéet ak waa ji muy buur boobu daf ko jox sàngara mu naan ba màndi bi mu màndee mu dagg bopp ba moom Balxiis ndekete mbëggeel gi mu feeñal gépp ay wor la lal ca suuf daf ko bëggoon a wor dafa nandal buur bi ba mu màndi daal di ne xëndañ di nelaw mu dagg bopp ba daal di wëlbati ko ci guddi gi ñibbi kan nit ñi bi ñu xëyee gis buur bi mu faatu ñu gis bopp bi ñu samp ko ca buntu kër ba ñu xam ne ndekete sëy bi lépp kat ay war a nekkoon ci biir ak i pexe rek ñu daal di dajaloo ñoom ñëpp dem buntu kër Balxiis
daal ni ko nguur gi yaa ci gën a yaay waajee ndax sa baay moo fi doonoon buur te waaje ay mbiram tëgg ko woon fenn Balxiis ni leen damaa am kersa lool ci ni mu doon jëfandikoo ak yéen ni mu doon jëfandikoo ak yéen ndax gis naa ni yàq gi tasaaroo na ci àdduna bi daj fi kap te loolu lépp moo ko def léegi nag ak fiir dal ma ci sama nguuru baay gi di yàqu moo tax ma def lii ma def ñu daal di jaayanteeg moom Balxiis mu doon buur bi léegi ak nguuram daal di mat sëkk ci suufu si Yaman soo si kenn nekkatu fa kuy xëccoog moom jële nañ ci ibnu Maymuna mu wax ni jële na ci Xasan ibnu Ali mu jële ci Abi Bakar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tudd Balxiis fa moom buurub Saba boobu yonente bi daal di wax ni aw nit day duñu taxe mukk buñ fabee jigéen jiital ko ci seen kanam loolu yonente bi loolu la wax ci bañ tuddee Balxiis fa moom Balxiis nag bi mu demee ba nga xamante ne nguur gaa ngi ci loxoom mu daldi tabax luñ jëndee lu mag lu rafet loo xam ni boole na yaatu ak rëy gudd lool ci kaw def ko daal pale boo xamante ne benn pale la gisatul benn bu ni mel ci jamono yooyu wax nañ ni gudd na ci jaww ji lu mat juróom ñett fukki xasab maanaam ñeent fukki mètre dem na ko ci kaw loolu yi la yàlla jubloo junj ci alxuraan di wax ne wa ootiyat min kulli shay'in may nañ ko lépp lu mu aajowoo ci mbirum àdduna ci nguur gi walaha harshun azimun mooy am na lalub nguur bu mag bu rafet léegi nag Balxiis dajale ñi nga xamante ñooy encadrement ay buur yi ñu encadre ay encadrement ci nguur gi laaj leen sama bàyyi yu jëkk ya lu ñu daan jaamu ñu ne ko yàlla mi ci kaw asamaan lañu daan jaamu mun leen yàlla moom fu mu nekk ñu ne ko mi ngi kaw asamaan waaye ab xam-xamam mi ngi kaw suuf mun leen nan laa koy jaamoo te gisuma ko ne leen lu ma gisul mënuma ko jaamu te kaw suuf gisuma fi lenn lu gën a tar leerub jant bi kon jant bi laay def mu doon sama yàlla ma di ko jaamu daal di continuer di jaamu jant bi saa buy fenk ñu sujjóot saa buy soñu sujjóot mu yóbbaale ci mbooleem nitam ñi mu àndal nguuram gépp mu digal leen ñuy jaamu jant bi loolu yi la picc mi jubloo junj di wax ni wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna li shamsi min dunillah fekk naa ko moo ko nitam ñuy sujjootal jant bi bàyyi yàlla bi mu waxee loolu nag Suleymaan daal ne ko sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin waaw bi Suleymaan ne hudhud bu ma andilul lay wu leer danaa ko rey picc mi ni ko nag dem naa ba Saba fekk fa jigéen joo xamante ne ña ngay jaamu jant bi bàyyi yàlla te dañoo waroon a jaamu yàlla bu ñu xasee bay jaamu rek daal di koy yëngal ngir ab yonente la bëggul kenn kuy jaamu dootu yàlla Suleymaan ne ko danaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala da ngay fen mooy sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin daal ne ko izhab bi kitaabi haza fa alqihi ilayhim yóbbul ma sama lettre bi boo demee nga wàcc ko fa summa tawalla anhum boo demee nga wàcc ko jox leen ko te wan leen ginnaaw xaar tuuti déglu leen ba xam lu ñuy tontu daal di bind lettre ba mooy bismillahi arrahmani arrahim allah taalu alayya wa tuuni muslimin ginnaaw bu mu tuddee yàlla lam ca teg mooy bu leen ma jéem a kawe na ngeen ñëw jébbalu si wax nañu Suleymaan lettre bi nii ko yàlla waxee dolliwu ci dara ndax loolu mooy mbiri yonent yépp dañ daan bind mu gàtt te jotal matale lañ bëgg lépp waaye daawuñ bind lettre yu gudd wax nañu Suleymaan bi mu bindee lettre bi daf ko kaste daal ci dóor tampon muy jaaro ba mu daan sol moom lay dóor def ko ci tampon bañ xam ne Suleymaan moo ko bind Hudhud daal di dem di seeti Balxiis suuf sam nekkoon ñu ngi koy wax Ma'rab ci Sanaa digganteem ak Sanaa ñetti fan a koy dox picc mi dem ba fekk ko ca pale ba mu nekk te booba ñu ngi tëj bunt yépp te
te booba saa bu masaan di bëgg a tëdd dañuy tëj bunt yépp andil ko caabi yi mu teg ko ci ron ngegenaayam ngegenoo ko di nelaw Hudhud jaar ca kaw fenêtre ya fekk ko muy nelaw jaaxaan ca kaw lal ba mu ñëw sànnil ko lettre bi ci kaw danam loolu yi ku ñuy wax Qataada ak Muqaatil noonu lañ ko nettalee wax nañ ni picc mi mi ngi yoroon lettre bi mi ngi ko ŋànkoon ci aw sàllam naaw ak moom bi mu demee ba tiim ko wër na fa di raf-rafi préparé na fi lu mat waxtu nit ñi di ko xool ba jigéen ji yëkkati boppam teen mu wàcc lettre bi mu rot ci kaw loolu yi am na ñoo xam ne noonu lañ ko nettalee mu daal di jàng lettre bi gis ci tampon Souleymane gis wax jooji mu daal di xam ni ki yónni njanaaw lii kat moo ko ëppale ak nguur ndax bépp buur boo xamante ni ay ndawam ay njanaaw la ñuy doon di kooku buur bu mag a mag la daal di teppi lettre bi jàng ko picc mi daal di àndu tuuti bañ leen a jege bi mu àndoo tuuti bañ jàng lettre bi mu ñëwaat ba jege leen picc mi daal di ñëwaat ba tong ci kaw lalu Balxiis daal di toog dajale mbooloo mépp jàng lettre bi ñu dégg ñoom daan dajale bi ñuy encadrement yi mat nañ fukki junni ak ñaar te wax nañ ni fukki junni ak ñaar yooyu kenn ku ci ne am nga téeméeri junni soldaar yi topp ci sa gannaaw te bu mosaan di wax ak ñoom day am kiiraay lu dox digganteem ak ñoom da leen di woo rek ñu daje taxaw ca gannaaw fenêtre ba rek mu wax leen li mu leen di wax waaye mbir moo ko jaaxal dana leen dajale wax ak ñoom bu fekkee am na mbir moo ko jàqaloo ba jàqaloo ko mu door a di ubbi fenêtre bi ba jàkkaarloo ñoom direct waaye bu dul loolu rek dana am kiiraay lu dox digganteem ak ñooñu ba mu leen woo bañ ñëw ba daje ñoom ñooñu Balxiis ni leen inni yaa ulqiya ilayya kitaabun karimun mooy man de dañ maa yónnee fii lettre bu tedd ndax ka ko yónnee ku tedd la daal ni leen innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahimi allaa ta'alu alayya wa tuuni muslimin mu jàngal leen lettre bi ñoom ñëpp ñu dégg ko mun leen nag yaa ayyuhal mala'u aftooni fi amri yéen mbooloo mi nag damaa bëgg ngeen ubbi ma ci sama mbir mi te xalaat bu ngeen ci am ngeen wax ma ko ndax man kat maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun mooy du ma def mel ni mbir te du da ngeen koo teewe fekke ko ñoom ñëpp ñu maase ni ko ñun day nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin ñun day boroomi kàttan lañ boroom aw ay wu tar lañ baat koy delluwaat mbir mi nag ne ko waaye nag wala amru ilayki fanzuri ma ta'muri waaye nag mbir mépp a ngi ci sa loxo loo ci digle rek danañ ko def bi Balxiis xoolee ba gis ni ànd nañu ak moom ci delloowaat xalaat bépp ci loxoom joxaat nañ ko seeni bopp xalaat ba mu ci joxe moom mooy ni innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun boori day dëkk bu ñu dugg danañ ko yàq ña fa gënoon a tedd it dañ leen di def ñu gën faa torox ndax mbir mi ñu mën koo téye bu dëgër a dëgër ndax bu ñu fekkee ña fa gënoon a tedd ñu toroxal leen kon mbir mi dina dëgër ci seen loxo ci loolu yi la imam Junayd di defe woy yi ni innal muluka bala'un haysuma hallu fala yakun laka fi aknaafihim dhillu moom Junayd di dafa wax ne buur yi day musiba lañ ak fu ñu mën di wàcc kon fexeel ba bul kerlu ci seen ron maada tu'ammilu min qawmin ida ghadibu jaaru alayka wa in ardaytahum mallu ni ko lan ngay yaakaar ci nit ñoo xamante ni buñ meree jéng def la ak ndëngte
te boo leen defalee lu leen neex ngeen continuer ci bu yàggee ñu yokkat la wa in madaxtahumu xaaluuka taxdauhum wastasxaluuka kama yastasxilul kallu mu ne ko boo leen taggee tagg woowu ñu jorte ko ni ay war la jàppee la ku diis comme ni nga xamante ne noonu dañuy sàkkoo diisloo aw gangal moom junne di mu takk ne fastaxni billahi han abwaabihim karaman kon na nga doyloo yàlla bàyyi fi bunti buur yi ndax ngir tedd nga ndax innal wuquufa ala abwaabihim dullu ndax wax na ne taxaw ci bunti buur yi kat toroxtaane rek lay jural nit ki yàlla continué di net li ca xisa Balxiis ak lam ca tontu nit ña dañoo wax ne daf leen a dajale andi ci ab xalaatam ne dina seet ba xam ak ab yonent la wala buuru àddina rek la ndax ñun de yàlla may nañu doole waaye bu dee yonent la cay tane mooy ñu dem jëbbalu ji ànd ak moom ndax kooku yàllaa ko dëgëral bu fekkee buuru àddina dong la nag ñoo xam ne duñu mënal dara ndax suñu kàttan dana ko mante ni ma koy seete mooy dama koy yónnee addiya bu fekkee tey ne addiya yooyu ma xam nitug àdduna la te kon duñu mënal dara bu fekkee soxlawu ko nag ma xam nitug yàlla la kon bu ñu yeboo dem topp ci ginnaaw loolu mooy li mu wax ni wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun danaa ko yónnee addiya nag xool ba xam ñi ko yónni woon nan ñañ yónni woon nan la ñuy delsee wax nañ daf ko yónnee ay palaati wurus palaati or def ko ci ay wëlis yoo xam ne wëlis bi dibaaj la li nga xamante ni yóbbu nañ sëf boobu ci Suleymaan Suleymaan digleen nañ ko ubbi bañ ko ubbee muy lool yi mu digleen ni yóbbu leen ko ca yoon wa tasaare ko ci yoon yépp ba buñ ñëwee fii fekk li ñu yónnee woon ñu tasaaroo ci yoon wi danañ xam ne loolu ñorunu buñ ñëwee la gën a rëy ci ñoom ba tax ñu di ko yanu di nga ko andil bu ñëwee fekk ko mu tasaaroo ci yoon wi danañ xam ne lii ñorunu kon da ngeen di fa palaati or yu ko ëpp fuuf tasaare ko ci yoon yi ba noppi lii ma fi yónnee woon ngeen delloo léegi Suleymaan daal di wax foofee ni ko irji ni ko atumidduuna ni bi maa leen ndax alal ngeen mu bëgg a gare irji ilayhim falanatiyannahum bi junudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatan wa hum saaxiroon alal lañ ma bëgg a gare waaye alal ji itteelu ma ndax yàlla may na ma lu gën li mu leen jox fama aataani allahu xayrun mimma aataakum bihi bal antum bi hadiyatikum tafahun yàlla li ma may moo gën li mu leen may kon delloo ko waaye dinaa leen indil soldaat yoo xam ne duñ xam fu mu leen di bàyyi ko léegi ndaw li daal di walbatikuwaat delluwaat ca Balxiis bi ndawi Balxiis delluwaatee ca Balxiis jóge ca Suleymaan xibaar ko li xew Balxiis dafa giñ ni kii de du buur giñ naa ni kii du buur te it xam naa ne amuñ ci moom kàttan daal di gaaw yónnee ca Suleymaan ni ko dinaa ñëw seet si la ànd ak ñi nga xamante ne ñooy samay encadrement bu ma xoolee sa mbir ak li nga nuy woo ci diina ji nga nuy woo jëme bu ma doyee dinaa jébbalu si daal di digle ñu lem lal ba mu daan toog moom Balxiis sees ba mu daan toog ñu dugal ko ci ab néeg di ko tëj ci ay gaal ba mat juróom-ñaar ñu tëj ko fu roqe ci biir palem boobu daal di tëj bunt yëpp daal di wax ay gardien yu nekk fa di ko garde mu daal di wax ña koy war a wutu ca nguur ga ni leen wattul leen ma sama bagage bopp yi ak sama seesu nguur gi nga xamante ni ci laa daan toog na ngeen ko wattu bu baax fexe leen bu ci kenn àgg bu ko kenn gis ba bu may dellusiwaat daal digle benn waay bu wër ci biir nguur gi di woote di digle ni Balxiis nee na ngeen ñëw
ndax dafa am tukki bu ñu bëgg a def boo xamante ni mbooloo mépp ci lañ bi mbooloo mépp dajee mu daal di jóg ñëpp war ñu jëm ci Suleymaan te boobu mat nañ ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi rek mat nañ fukki junni ak ñaar ci buur Yaman ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi ko wër nga xamante ne ay buur yu ndaw lañ ay kàngam lañ kenn ku ci ne ànd nga ak téeméeri benn kàngam bu ci ne am nga téeméeri junni ci ay soldats yoo xamante ne ay xeexkat lañ Ibn Abbas nag wax na ne Suleymaan moomu dafa doon waa ju teyu ju raglu maanaam nga xamante ne boo ñëwee ba jàkkaar la moom rek doo ko ñemee jëkk wax dara ngir raglu gu nekk ci moom bala ngaa wax ak moom daal moom mooy kiy jëkki laaj bi bu tàmbaliwul wax ji rek doo ko ñemee jëkk tàmbali ngir xëy ba gu nekkoon ci moom benn bis mu génn toog ci sees bi moom Suleymaan daal di gis coow lu bare bari ak mbooloo mu wax ne lii lan la ñu ne ko Balqiis la mu ni waaw Balqiis nu mu fexee ba agsi fii moo ñëw ba agsi fii ñu ne ko waaw léegi Suleymaan daal di wëlbatiku gestu mbooloo mi mu jàkkaarloo doon ni leen ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin kan ci yéen moomu mën a andil sees ba mu daan toog seesu nguuram googee dikk muy agsi mais li mu waxee loolu yi genn njuuma jóg ne ko ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inni moom dafa